mbokk yi li ñu bëgg a fàttalante tey mooy kër gi ñu nekk, ndax doomu aadama ñaari daluwaay la am ak genn kër. benn daluwaay bi daf fi nekk ngir fàggoo fi jëf yu baax yum yóbbu ca daluwaayu ñaareel ba te muy àdduna kër la koo xam ne doomu aadama dafay ñëw ngir fàggu fi yiw wum yóbbaale. kon mooy daluwaay bi njëkk, moom liñ koy doyee mooy fàggu yiw wum yóbbu. waaye daluwaayu ñaareel bi mooy bàmmeel ya, ndax li ñu doon fàggu ci àdduna kat ca bàmmeel ya la ñuy tàmbalee fay ga. bu dee lu baax fa la fay ga di tàmbalee, bu dee safaan yi foofa la fay ga di tàmbalee. yàlla xiir ci njub te mosuñu ci safaan. bu ñu dekkee ci biir bàmmeel yooyee nag ba dem ci kanam yàlla tabaraka wa taala mu àtte ay jaamam ba sottal, jaam bu ci nekk kër gañ la joxañ ne la demal nga tàbbi fee. bu dee këru xéewal la mooy kër goo xam ne sa kër la mu foofi moom kër la, ndax boo ko duggee dutoo génn. waaye wala yas billahi bu dee safaan bay kuñ ko joxoñ nga dugg fa, boo fa demee dutoo génn. kon ñaari dalwaay la nit am ak génn kër. dalwaay bi njëkk bi mooy adduna, dalwaay ñaareel bi mooy bàmmeel, waaye kër ga nag moom mooy immal jannatu awin naar. yàlla tàbbal aljannatu musul ci sawara. mbokk yi adduna ji ñu nekk te ñun ñu jàppe ko kër, dañ cee war a diglu lam ni ñu yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. rasulullahi nee na law kaanat dunya tazinu inda allahi janaha baudatin ma shaha kafiran minha surbata ma. yonent yàlla muhammad nee na adduna bokk na ci doyadil gi ko yàlla doyadil ak xeet gi ñu ko xeet ak sabantal gi ñu ko sabantal. nee na teg na laafu yoo mu mbokk yi xam ngeen laafu yoo ku ne xam nga ne wërta am poids ndax wooya faay ak tuutaay. waaye rasulullahi nee na suñ borom teg na laafu yoo ci plateau balance, jël adduna teg ko ci plateau balance, peese leen laafu yoo a gën a dis adduna. subhanallah. mbokk yi laafu yoo bu fekkee ne moo ëpp solo fa yàlla adduna, war nañoo xam ne adduna lu ñàkk fayda la. rasulullahi nag daf caa teg ne bu fekkoon ne laafu yoowa gën naa maanaam adduna gën naa dis laafu yoowa lum néew nee na yéefar yi weddi yàlla bu waxam ndox suñu borom dina ko wërsëgal ci kaw suuf. waaye nag boo gisee wërsëgi adduna yi ak xéewal yi mu xañ ko jullit ñi ba noppi jox ko ñi ko weddi fii mooy seen aljanna. boo léegi buñ faatu googee ñu faatu mooy seen sawara. ñun nag fii suñu kaso la, boo léegi bu ñu demee ci suñu borom war fa fekk aljanna. mbokk yi adduna kaso jullit la. yonent yàlla muhammad nee na ad-dunya sijnul mu'min. nee na adduna kaso la ci jullit. kaso mooy béréb boo xam ne bu ñu la fa dugalee du loo bëgg a lekk du loo bëgg a naan ngay naan, du noo bëgg a tëdde ngay tëdde, du noo bëgg a libéré ngay libéré doo am liberté. adduna nag ku fi nekk di ab jullit ci kaso nga nekk. sañoo loo jot lekk ci alal, sañoo loo jot naan, sañoo loo jot sol, sañoo kër goo jot dëkke ko, sañoo loo jot ci alal faje ko sa soxla. kon ci kaso nga nekk. waaye wal xabru xisnuhu. nee na nag bàmmeel mooy station bi nga xam ne moo koy génn ci kaso boobu mu nekk. mbokk yi bàmmeel station la boo xam ne ñun ñëpp bu ñu faatoo dañuy fay stationné. waaye nag buñ dee ay jullit te jullit ga dëgg ci ñun mooy station bi nga xam ne daf ñuy génn ci kaso bi ñu nekkoon yóbbu ñu ci béréb boo xam ne la ñu war a dundi ëllëg bu ñu dekkee foofu lañ koy tàmbalee dundi ci biir bàmmeel. waaye wal jannatu ma'wa. nee na nag boo dekkee ci biir bàmmeel boobee ñu daal lay joxañ sa kër muy aljanna. kon mbokk yi àdduna kaso la ci ak jullit. kaso boobee nag station bu ko ci musal mooy bàmmeel, waaye bu dekkee ci bàmmeel bi aljana mooy doon këram. waaye wa dunya jannatul kaafir. nee na àdduna mooy àjjana yéefar yi, ndax ki fi nekk te gëmul yàlla. bu ma nee yéefar nag nit ki mën nay dund fii ci àdduna di wax baati seede yi, amee turu jullit ci kaw te di yéefar bu sotti. xam ngeen lu koy waral mooy jullit boo xam ne l'islam tënku la,
ci wax l'islam tënku la ci jëf l'islam tënku la ci li ngay lekk l'islam tënku la ci li ngay naan l'islam tënku la ci ni ngay wute alal l'islam tënku la ci fi ngay dëkk mbokk yi boobu jullit gi aw tur rekk la ci am ak baatu seede ya muy wax kon jullit dëgg mooy koo xam ne day nangu l'islam tënku ko ci lépp lu muy def ak lu muy wax ak lu muy dox mu di ci diglu ndigalee l'islam kon wa dunya jannatul kaafir mbokk yi àdduna mooy àddina yéefar bu fi yéefar bi nekkee day am liberté lu mu bëgg a lekk lu mu bëgg a naan fu mu bëgg a dëkk lu mu bëgg a am fu mu bëgg a dem fa ndax dara tënku ko moom l'islam tënku ko dara tënku ko moom bakkanam a ko tënk saa su xëyee day yeew nos ci bakkanam day yeew nos ci baatam jox bakkanam mu omat kooku aljana mooy kooku adduna mooy aljanaam li fi bëgg lépp daf ko jomb waaye wal xabru sijnuhu rasulullahi nee na bu faatu ba dem ca biir bàmmeel nee na bàmmeelam boobee nag mooy doon kaso ba bu demee ca bàmmeel ba dafa fekk ak tumuraanke fekk faw tiis fekk faw metit aku naqar ak njàqare ba keroog muy dekk door a dem sawara su ko defee wan naaru ma'waahu nee na bu jógee ca kaso boobee di bàmmeel bu demee aljanna bu demee sawara lañ koy joxeñ mu dëkk tàbbi mbokk yi bokk na ci xeet bi suñ borom xeet adduna yonent yàlla Muhammad ànd naa ci saxaabam ñu nekk ci ab tukki mu dox ba toll ak genn gàddu ko arab mu fekk benn gàtt bu dee boo xam ne mi ngi ci kaw sën newi na ba toj sax yi nekk ci kaw gàtt ba di maj yi rasulullahi taxaw ne atarawna ahla hadihi dimmati aghniyaa an shaghlatihim hadihi mu ne waa dëkk bii de seen gàtt bi ñu sànni ci kaw sën bi xanaa soxlaatuñ ko de saxaaba yi ne ko waaw yow mi yàlla yónni ñàkk ko soxla moo tax ñu sànni ko fii ci sën bi ndax ab sën du sànnikaayu lu ñuy soxla sànnikaayu mbalit la te mbalit mooy li nga xam ne noppi nañ ci amatu ci soxla yonent yàlla Muhammad ne fa walladi nafsu muhammadin bi yadi maa ngi leen a giñal ne ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom maanaam ruuxam ci loxoom ad-dunya ahwanu ala allahi min hati saxlati ala ahliha mu ne gàtt bii li muy doyadi li ko seeni borom di ñàkk soxla ba tax ñu sànni ko fii muy am medd sax yi nekk ci di maj yi ni gàtt bi doyadee ci seeni borom mu ne ni yàlla doyadi la adduna moo ko raw seetal lii subhanallah gàtt bu faatu ñu sànni ko muy am medd sax yi nekk ci di maj yi yonent yàlla Muhammad ne borom gàtt bi ni mu soxlaa dee gàttam bi nu ko raw la yàlla soxlaa dee adduna mbokk yi adduna lu ñàkk solo la mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na doomu aadama ay mébétam duñ dakk mukk ci adduna law kaana libni aadama waadiyayni min dahabin la tamanna ilayhima xaalisan wala yamla'u jawfu ibni aadama illa turab yonent yàlla Muhammad nee na doomu aadama xër na ci àdduna xër goo xam ne bu xëyoon ne bu ma amee ñaari xuy wurus sama aajo yi àdduna yépp faju nee na bis bu ñaari xuri wurus doxee ba dugg ci loxoom la tamanna ilayhima xaalisan mu daan ne cey bu ma amoon beneen ñetteelu xur bu ñetti xur yi ñaari xur yi moo tax loo mébét ci àdduna rek ba ne bu ma ko amee sama aajo yi àdduna faju na mën na maa bañ a amati dara bu loola tàbbee ci sa loxo rek keroog say mébét di gën a rëy moo tax mu ne law kaana libni aadama waadiyayni min dahabin la tamanna ilayhima xaalisan wala yamla'u jawfu ibni aadama illa turaab nee na doomu aadama ana lan mooy dog ay mébétam mooy ak ruuxam rot ñu tàbbal ko ci biir suuf féete ko kaw féete ko penku féete ko sow féete ko ndeyjoor ak càmmoñ foofa day moom ku fa yegg rek say mébét yëpp dog na yonent yàlla Muhammad nee na foofa rek do mébét doomu aadama dog mbokk yi adduna bokk na ci ñàkk soloom yonent yàlla Muhammad nee na yahrumu min ibni aadama kullu shay'in illa ithnatan nee na doomu aadama buy màggat lépp lay màggataale ba mu des ñaari mbir rek njorul màggat ci moom nit bu màggatee day màggataale ay bët ndax da ngay gis ko amee gis bu neex gis bu sori lool dem ba màggat
nga mën koo dànn mu di la seen du xam sa couleur yére te tolloon nay jamono boo xam ne da nga koy dànn ay mètre mu xam couleur yére bi nga sol xam yow a kan bala nga agsi ci moom. tey jii da ngay dem ba ne jëmm ci moom amaana sax nga ne ko asalaamaaleykum mu ne la yow a kan te ma ngeeg sa ma ngeeg gëtam di xool kat gis baa màggat mbokk yi kuy màggat da ngay màggataale gis. daa gis koo xam ne day màggataale nopp amee dégg bu neex lool nga mën koo dànne ay meekat di wax mu dina dégg mu dem a dem ba ngay sës ci moom boo sësee ci moom da ngay jël sa nopp sa gimiñ taf ci noppam door a wax mu dégg la. kuy màgg da ngay màggataale nopp ay nopp mbokk yi nit day màggataale ay loxo bi nga xam ne daa ngay ci téye ay kilo da nga dem ba loxo boobu bu ñu la joxee poto ndox du doo ko attan. tànk yi nga xam ne daa nga ci dox ay mètre daa nga ci dox ay kilomètres da nga dem ba sa tànk yi boo génnee sa kër bant ngay ŋàbb boo doxee 50 mètres nga sonn naa booy bañu ko dañ lay jàpp. kon bu nit di màggat mboolem cëram yi ko yàlla boole yëpp da koy màggataale waaye rasulullahi nee na ñaari mbir rek la nit di màggataale mooy alxirs wa tulul amal mooy xiir ak mébét yu gudd. da ngay gis koo xam ne day màggat ba xubi daas yaram wépp ras waaye fi ne boo ko joxee xaalis da ngay gis ni mu ko fonke bu dee jigéen ma ngay fas ca la fu sirwa léeg-léeg mu tekki xoolaat bu dee góor a ma nga def ca kalpe bi léeg-léeg mu ubbi xool ba xam ndax li fi dencoon dem na wala demul aha kay cëram yëpp màggat na dégg ba neexatul gis ba neexatul bañ yee mënatu caa yéey tànk yi mënatu caa dox waaye xol ba moom na mu bëggee woon adduna du dañ mukk. yahrumu min ibni aadama kullu shay'in illa isnatan alxirs wa tulul amal. mbokk yi adduna mboolem li ñu fiy fàggu ci ay alal yonent yàlla Muhammad nee na ñett rek moo ñu ci mën a jariñ. doomu aadama lu mu am ci ay kër doyu ko doomu aadama lu mu am ci ay terrain nul doyu ko doomu aadama lu mu am ci ay oto doyu ko. daa gis fii koo xam ne da ngay gaare parking ay oto 30 millions oto 40 millions oto 50 millions oto 100 millions nga gaare ci parking ay hectares yu dul jeex ci suuf ay immeuble yu dul jeex te léeg-léeg sax ka koy gaare oto yooya ak di dajale immeuble yooya détournement dañuy public la def alalu askan lañ ko dénkoon sàmmuloo ko alal ji mu war koo jëme ca askan wa mu détourné alal ji jëme ko ci soxlay boppam tabax ay immeuble tabax ay château gaare ay oto yu dul jeex boo waxee mu ne sama alal ji rasulullahi nee na yaqulu ibnu aadama maali nee na doomu aadama fu mu toll mi ngi korkora rek ak a dajalee ko wut fu mu toll naan sama alal ji mu ne hallaka min maalika illa ma akalta fa afnayt waaw yow ndax yow mii lii ngay dajale am nga ci lu dul li nga lekk mu rees doomu aadama li mu am ci alalam mooy li mu def ci biiram mu rees aw labista fa ablayt wala li nga def mbubb sol ko mu ràpp ci saw yaram aw tasaddaq fa abqayt wala li nga def ci yoon yàlla mu xaar na ci sa bàmmeel ñett yi rek mbokk yi la nit am ci alalam lanu lu loolu am ko ci alalam mbokk yi adduna mahbar la maanaam pasas la waaye du saxuwaay mboolem lu fi nit dajale lu mu bari lu mu rëy lu mu taaru bis day ñëw nga dëdd lépp wan ko ginnaaw dem dëkk ci pax soo xam ne bu ñu la sàngee ba teg la ci fi ñu la war a jullee ak loo mënoon a yor ci àdduna boo fa nga tëdd bu fekkee ne nekk nga fa ak yeneen ñi néew bu ñu ñëwee dañuy laaj ne ana diw. am na ci xista bu siiw boo xam ne ñu ngi koy nettali ci Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke bu baax ma walla yàlla yokk ay leeram. alxaaji Njuga Kebe ku siiw la ci amu àdduna ba muy dund ci ñu ko fi ëppale ci la bokkoon. suñu borom ku xarañ la te mën a jàngal ay jaamam ndax alxaaji Njuga Kebe dafa génn àdduna. alxaaji Njuga Kebe fu ne ci réew mi am na fa kër oto bu seer bu ne war na ko fu ne ci àdduna dem na fa avion bu nekk dugg na ci waaye keroog dafa génn àdduna Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke war koo taxaw mu am beneen dof boo xam ne mi ngi woon fii ci dëkk bi génn àdduna moom it xamuñ ay mbokkam ñu sàng ko indi ko teg ko ci mbaar bi fi ñu war a jullee ñu teg alxaaji Njuga mu tëdd ñu teg dof bi ci wetam. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke bi mu ñëwee dafa wàcce weer yi sëgg ne nii xool ne ku ci Njuga ci ñoom ñaar
ñu ne ko keela subhanallah koo xam ne bi ngeen di dund yéen ñaar mbedd boobu jaar doo fa jaar tey jii nga tëdd mu tëdd sëriñ bi la war a julee di ñëw di laaj ana kan moo ci jóge ci ñoom ñaar bokk yi àdduna ñàkk solo moo tax yonent yàlla Muhammad ne kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabil nee na boo nekkee ci àdduna na nga mel ni ab doxandéem boo xam ne dafa nekk ci béréb boo xam ne dëkku fa tey wut lu fa ab yóbbal mbokk yi bu ñu jëloon misaal ci suñu mbokki moodu moodu yi ci la ñu daaneel nga xam ne tey jii ku mu ci ñoom boo nekkee bitim réew dañuy bokkaate ay kër di bokkaate ay néeg da ngay dem ci benn néeg fekk fa mbooloo ñu dëkke ko te mbooloo moomee dëkke néeg ba kat ñoom ñëpp ay borom kër lañ kenn ku ci nekk boo demee ci réew moom dëkk ba mu dëkk tabax na fa kër goo xam ne ay millions la ca def am salon yu yaatu am chambre yu yaatu am lal yu yaatu du ko bokk ak kenn am salle de bain yu yaatu waaye dañuy dem ba ci bitim réew ñuy bokkaate ay néeg di tegale ay lal am déet lu ko waral mooy béréb bii ñu ñëw du ab saxuwaay ci ñoom béréb bu fàggukaay la li ñuy am bëgguñu mu des fi dañ koo bëgg a yaxanal ba bu ñuy dem mën ko yóbbaale loola moo tax wépp dundin gu la woo xam ne dana leen permettre ñu mën a sakkanal li ñor dañuy dundin woowu ngir mën a am njóob ci seen réew mbokk yi yonent yàlla Muhammad nee na nañu mel ci àdduna li doxanteem saa suñu xëyee nañuy xëy ci yóbbal bu ñu yóbbu ci suñuy bàmmeel saa suñuy gont nañu gont ci yóbbal bu ñu yóbbu ci suñuy bàmmeel yonent yàlla Muhammad Seydina Omar daf ko fekk ci néeg mu tëdd ci ak basang bi mu agsee mu yeewu basang gi marqué ci yaram bi Seydina Omar jooy yonent yàlla Muhammad laaj ko ne ko lan ngay jooy mu ne ko sama xel dafa dem ci buurub Kisra ak buurub Kaysar ñoom ay yéefar lañu wedd yàlla suñu borom defal leen adduna liñ bëgg lépp ñu di ko am defal leen teraanga yow ngay am yonent yàlla sa néeg bi dara nekku fi doonu basang yi xoolal ni mel ci sa yaram bi yonent yàlla Muhammad daf ko wax ne ko ñooñu nga may tëkkaleel bokkuma ak ñoom ndax ulaayka xawmun ujilat lahum tayyibatuhum fi xayatihim ad-dunya wa nahnu qawmun uqirat lana tayyibatuna fi l-axira ñoom ay nit lañ ñoo xam ne la ñu waroon a am ci teraanga ëllëg suñu borom daf leen koy jox ci àdduna ñu jëfandikoo ko bu ñu faatoo dem sawara ñun aw nit lañ woo xam ne suñu borom daf ñuy xañ teraangay àdduna ngir bañ ñu ubbil suñuy xol àdduna boo ëllëgee bu ñu faatoo bu ñu demee fekk fa teraanga joo xam ne mooy sax dak adhabtum tayyibatukum fi xayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzawna azabal khuld bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi xayril haqq wa bima kuntum tafsaqun kon yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg ay jullit